asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di wax ngeen abonné fii ci daaray Talabul Hilmi Asrar ngeen di partage vidéo yi te di ko sem ñi gën seen leen abonné. am na mbokk mu laajoon ma jàngal ko seet gu gaaw lool te yomb incha allah dafa ne bii mooy ñaareelu laaj bi. am na tamit ku laaj wàllum listixaar waaye boobu dinañ ko ci ñëwal incha allah. tey nag ñu ñëw leen ci seet ko bëgg a def seet nag bëri na sew lool sax lool maanaam xaw naa jafe tuuti ndax mbir yu mu ne ak lañ koy seetee waaye nag bi ci gën a nekk farata rek nga xamante kenn ku nekk mën na ko defal boppam moom lañ leen di jàngal tey te mooy seetu sëy ndaxte soxna ku ci nekk bala nga cee dugg danga ko war a xool ba pare incha allah bala ngaa am jabar danga ko war a xool comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lu mel ne daamaar waruwaay moo xam oto la moo xam fas la moo xam mbaam la moo xam lu mën di doon rek bala nga cee dugg danga ko war a xool moo xam makkaan tamit wàllum kër ak soxna tamit noonu la ñu ñett yooyu bala nga cee dugg benn rek danga ko war a xool ba pare moo tax boobu farata la ci ñëpp kenn ku ne jëm ko man waaw masalan bu dee ab sëy la ngay xool par exemple da ngay bind turu góor gi ak turu yaayam nga xisaab ko maanaam nga calcule ko par exemple boo doon calcule Modou Ndiaye léegi boo defee Modou Ndiaye danga koy calcule xam nga ne kenn ku ne xam na ne miim 40 la waaw 6 del 4 Ndiaye moom 14 la. léegi loolu ngay boole boo ko boolee dalay jox 60 ngay def nii waaw yaayam tudd Soxna Njaay waaw kay Soxna Njaay léegi xam kenn ku ne xam ne siin 3 téeméer la bii 900 la xayin gi 900 la nun 50 léegi kon nga indi Njaay 14 dalay jox xaama jël calcul bi waaw dalay jox 1261 dañ ciy yokk nag léegi 60 bi dañ ciy yokk 60 mu jox la nombre bi mu la jox bu la neexee nga yokk 7 boo ci yokkee 7 nga di ko rotal par 12 nga di ko moyen par 12 lu mu la jox nga bind ci wet ga masalan bu desee benn nga bind fii ñëw ci jigéen ga ngay seet ñëw ci jigéen gi bu dee faatu la tudd faatu nag am na ñoo xam dañuy def taatombe fii nii waaye du taatombe taatànk la war a doon ndax faatu mi ngi jóge ci faatu mata. yaayam tudd ummi daraame léegi danga koy adat ku nekk xam ne fa 80 la alif benn muy 81 taatànk gi 9 la. léegi nga indi ummi daraame gi alif benn la miim 40 del 4 ra 200 alif miim kii waaw nga boole ko mu jox la 286 nga di ko moye moom tamit di ko rotal lu mu des par exemple bu bii desoon 5 fekk na fee yaa ngi fa desoon 6 yi ngay boole 6 yi ngay boole boo boolee 6 yi moye ci lim bu mag bi par exemple boo boolee 6 yi moye ci lim bu mag bi lu mu des da ngay boole 6 yi moye ci 5 mu des 1 nga xool buntu boobu par exemple bu desee 1 seen diggante ñoom ñaar baax na te dana gudd fan dana ci am ak barke. bu desee ñaar baaxut bu desee ñett bànneex dana am ca sëy ba noonu nga koy toppoo ba chiffre ba mu mat 16 incha allah waaw bu desee benn moom baax na bu desee ñeent tamit bëggante te bànneex dana am ci seen sëy ba bu desee juróom dañañ di dawante comme ça daal danañ di dawante lu xaw a bari daal nga xamante ne xuloo beeg yu mel noonu dana bari noonu nga koy topp nag ay chiffre la ba chiffre yëpp mat incha allah.